daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. mbégte la ñu am saa su ne di ànd ak yéen seen bii di Makane bi TV di leen wax ne ngeen wéy di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di aimé vidéo yi ñu wax si mbirum nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi ko yoon tegee loxo depuis boobu léegi mën nañ ne mu si li nga xamante ni mooy ab xiifal boo xamante ni nag si lu mu ko teg daal mooy que ne nee na jàpp biñ ko jàpp daal teguñu ko fenn teguñ ko si benn yoon. ba tax na xiifal googu ñu xiifaloon ko nag mën nañ ne depuis démb ba léegi mu ngi am li nga xamante ni mooy retour de parquet boobu nag tey ginnaaw bi nga xamante ni indi nañ ko foofee noonu si tribunal bi si kaaf ga nag foofee noonu daal la def li nga xamante ni daal moom la ñuy wax crise boobee nag lu ko waral nag nee nañu maanaam mooy xiifal gi nga xamante ni moom lay xiifal te xiifal googu nag moo koy jural li nga xamante ni maanaam mooy wàllum ñàkk wér-gu-yaram mu nekk loo xamante ni nag mbir mu yéeme la dal ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur nekkoon fi nga xamante ni mooy si Walfadjri waaye nekk ñu gën koo xàmmee tamit fi nga xamante ni mooy si yenn seen YouTube yi jërë ngeen jëf.